ñu fi rek kenn ku nekk jékki-jékki rek ñëw waaye dañoo jaarale ci ay askan jaarale leen ci ay kuréel ci ay xeet ci ay waasu ngir bëgg ñu xamante ak ngir bëgg kenn ku nekk ñu am fu nekk fi ngay gàllankoor moom nag yàlla dafa dogal liggéey bi ñu doon liggéey ci wàllu sëriñ bi nga xam ne moo suñu yaakaar te ëllëg dajee def lu am solo noonu rek lañ ko mën a tuddee ndax mbir bu fekkee ne dangaa bokk ci ñoo ko sos mu taxaw liggéey yàlla tax laa jóg jaayanteeg sëriñ bi dox jiir bi mu dox yore ko ak jafe-jafe yi nga xam ne yëpp xam ne lépp lu jëm ci aw yoon natt yoon suñu borom di teg ngir xam sa degré pas-pas sa degré ngëm loolu lépp nga xam ko te teewul mu marqué jamono ndax histoire bind na ko ci yoonu murid te loolu li fi adduna bi dox ba ëllëg loolu mënut a effacé te it loolu da ko marqué maanaam daf cee def loo xam ne ci kanam sax lañ ko gën a xam ndax ci kanam tamit dina am ay ndaw ñu ñëw ñoo xam ne dañuy wut ay référence dañuy wut ñuy roy te toll nañ sax fi mu toll ndax loolu yow mu doon def lépp nag loolu mu wax jaay gi mu jaayoon léppam jox ko sëriñ bi moo ko may li mu am ndax kenn ku nekk ñaanal ko ci ni ko sëriñ bi taxaw ndax loolu ku nekk bëgg ko damay faral di nett rek ndax dafa doon lu mu doon ndax soxna dama lay wax soxna jeexaa mu sëñ Moussa Fall dafa waxoon sëñ Mbacke soxna moo bëgg sëñ bi su ma fa jógee rek xam naa sax dana dem ci am na waaye lu jëm nag sëñ bi taxaw yàlla dogal ba fi jógee nag maanaam sëñ bi ñëw fa taxaw ñu ko jullee ba noppi nag xam nga sëñ Moussa Fall sëñ kii Fall rek mu kii Fall mu tëddee Moustapha Fatick Moustapha Fatick sama xorom daal ne sëñ Mbacke soxna Dieng ndax man waa te ñoo tëdd nga jullee nag ñu denc waaye mu itam keroog sa ñaatu daanaka ñun ñëpp kenn ku nekk mënoon na def loolu ñëw tëdd ci jullee booba nga denc loolu waaw te loolu dara ji rëy la te dara may ko ñun ak dëggoo bu ko defee nag loolu itam loolu mu taxawal itam ndax adduna moom ab jaaruwaay la rek fii la nit ki gën a adduna fii la yaroo fii la jaar lii la fi def fii la ko def lépp it nag ci nekk ni dama lay mujj suñu xel nag dal na ci ndax wàcc mu mënta ñàkk waaye wër na ne parce que boobu mu amoon di ko dox dëgg la ak dëggoo ngi woon ci moom waaye du moom dong moo àndoon dafa àndoon ak ñu bokkal pas-pas loolu xatul yooyu waaw loolu ci moom loolu ñooñu la ànduloon ba mën a def lii mu def ñooñu nag kon su leen demee bàyyi leen dañuy jàpp ne continuité da koy am waaw te li dee sëñ baa ngi def lu rek yëpp di kat li nu tudd daal mooy sëñ bi bañ a def waaye li fi ñu di bëgg dara te di ko def lu rek sama xel war naa dal ci ne lu mu tudd rek loolu mën naa ko defee nag kon noonu leen koy ziar bu baax leen xamal ne noonu nga wax itam ànd boobu nga xam ne dañ ko ànd sëñ Tuubaa boole na ànd la bu yàgg boo xam ne dara mosu ci ñaaw loolu moo tax ne ñu ñëw fii wan leen ne ca denc baag ca lii baag ca bis baag yëpp ñëw nañ waaye nag lii dafa doon loo xam ne ci kuréel gi day jaadu ñu ñëw def ko defal ko mbooloo mépp nag defal ko mbooloo mépp daal waaw ñoom leen doole taal loxo da nga xam ne tool sëñ Tuubaa la nga nekk waaw ndax sëñ bi wax na ne ko li ko sëñ Cheikh di sos ittihaadu atbaa'i Xaadim la wax li taawun wa tamassuki bi diinil Xaadim fédération des groupements religieux et culturels yi Cheikh kon moom gis-gisam moo doon rek yoon wi il faut mu am ay kuréel yu taxaw jàppoo di liggéey ci xet te loolu moo ñu am rek suñ toll nii daanaka loolu moo ñu nekk lépp lu yoon wi def wala sax lu weneen yoon wi def ci ay daayira la mën a jaar bu dee seex dañ ko sas ay daayiraam lay woo bu fekkee ne sëriñ bi dañ ko sas ay daayiraam lay woo kon daayira yi rek ñoo fi nekk kon nag maanaam moom instrument boo xam ne bi nga xam ne bu format bi ñu sëñ bi taxawal ngir ñu jokkoo ci kon jaadu na bu ñu demee nii amee ñu ñëw taxaw seen la wala ñoom ñooy ñëw sox ba nii nañ sant baax na
ñu sant te yéen bu baax a baax a baax sant bu baax a baax a baax te ñaan suñu borom fayal leen boppam ministre weesu fii ci rafetal ak dëggal li nga xamante ne mooy leen bokk ñu jokkaat bokk keneen ak yéen ci pas-pas xam nga moom incha allah ndax li weesu lépp ni ñu ko waxee rek lépp noo ko ànd noo ko ànd ndax moom li tax ànd gi day doon lu mënta ñàkk suñ bee ko mos démb tey soo ñëw ndax baatu ndigal rek lañ indi mu tënk li ñëw boo gisee ko toll ni sëñ Abdoulaye ñemee wax ne ku woteelul Abdou Diouf daal di ne war nga seen tubaab soo gisee mu ñeme ko xam na ne baatu ndigal lañ ko jox te mu tënk mu ci su xasee wax rek ku lànk rek yow yaa génn sa loolu moo tax moom baatu ndigal boobu nag ginnaaw moo nu boole kon faw wut ànd gi moom mënta ñàkk mënta ñàkk ñu leen di sant bu baax a baax a baax te ñaan bu yàgg ñu yéex leen koo fay sant leen jëf lii nag moom sax man fi ñu toll nii sama téléphone su ma génnoon dinaa ci génne yu bëri yu ma intéressé yoo xam ne dama koy faral di teewlu xam nga addis dafa am ñoo xam ne bu ñu nee addis dinañ la làkk arab yu bëri dina la wax la ci wolof yoo xamante ne da nga ko nàmp te mu leer boo ko xoolee nga gën a dëppoo nag aaya wala mu dëppoo xadis wala mu dëppoo lu sëñ bi wax te tënkee la ko noo xam ne ci wax wolof loolu dafa doon jàngale sëñ Muntaxa la gis muy jàngale moom mën na wax discours yu bëri fekk na baat wolof bu mu wax boo demoon ay alxuraan xadis wala ci fuqahaa yu mag yi wala nga jël ci tasawuf yi suuf yi ñu mag yi kenn wax Imaam Ghazali wala yooyu boo demee seen téere da nga ca fekk ay masala yu ñuy leeral yoo xam ne si mu taxaw bu la koy wax dul arab di ngi sant bu baax a baax sëñ bi la ndax loolu moo doon tomb sëñ bi yi mu doon tomb yooyu nga xam ne yow tomb bu ci nekk ay aaya ak hadis ak ikam la dajale yoo xam ne da nga ciy xamee ne maa ko yar da nga ciy xamee ne maa ko yar loolu alquran doon wax rek maanaam sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minhaa aw mislihaa maanaam sax min ayatin aw nunsiha loolu aatu na naati bi xayrin minhaa aw mislihaa yéen la ko jox Amin.